yonenti bi rek lañu am keneen amul lu ko ëpp té limu wax ni té lu am solo la yonenti bi ku bax la té ku honnête la parce que limu wax ni di ngeen dem ba kaddu tax nature bi gedd len di ngeen dem ci wax ba nature bi gedd len neena nature bi nimu len di gedde moy da fay bagn dotul coopérer ak yeen te bu coopéretul ak yeen lu nek lamu dan saf dotu ko saf moy su fekke beug keto xal nga bo de lek xal da nga defeni jombos nga lek parce que dotul saf xal bo de lek pomme de terre da ngay defeni du pomme de terre ba nga xamone bo gisse mu commencer rek c'est que nature bi commencer na di bañ